Maktoum Prod. N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification. Maktoum Prod. Mo melni itam tuddu nañu sunu and ak sunu mbokki Gambie. Waye daliki rek bu ñu ko tuddé yalla colonisation bi fi jaara ta e kon ken du ko tudd da jall wa kon ken du ko tudd te itam lolu defé na ku ci wuté nak gisumako ndax man nañu ni ñi nekk ci pouvoir ñoo ko def waye opposition bokk ci waye jot na ci document bu joge ci opposition bi lañu ca wax saxal nañu yene nak ku ko xat saxal weddi wulo ayé terimin lañuy wut waye terimin it boko de wut bala mëna sotti nga wax ak ñeppere lu muy wañ nga wax ak ñeppere lu muy wañ ndax itam xono ki gëm yalla du jur ay mukk xam nga xono bu bon xono teori ak xono mbind ak xono xol baax day xulo ki gëm nag mooy kaayin waxtaan lii loo ci xam lii loo ci xam lii loo ci xam comme yéene bi sell na tërëlin tàmbali na te tërëlin bi itam ñi yàlla jox majorité ñoo ko def du neex nag nga opposé ci lay gën a neex mooy nga waxtaan ci mooy nga waxtaan ci parce que itam boo ci opposé du tax mu dee du tax mu dee ndax mag itam lu mu xare ba def ko lu mu xare ba def ko ah nga jug rek ni ci xol mbaa ci prime mbaa ci théorie dinaa ko dindi dana bari coow te coow lu bari ci jamono crise nag neexul Maktoum Prod coow lu bari ci jamono crise neexul waaye neexul wàjji de bu nu boolee ñaan yeeg waxtaan yeeg yéenente jàmm yi ndax itam ñaari mag bu ñu dàkkoorol ci dara te ragala waxtaan njuba dee ngi génn waaw njuba dee ngi génn mag warul ragal dara waaw mag warul ragal dara te itam ku ne kër ga nga moom yaa ko moom ma jox leen ci benn texte yàlla dafa dugal ci kër Cheikh Alhaj Malick nattu ba mu daan dugal ci kër yu mag yëpp dugal ko ci kër yonente bi dugal ko ci kër Cheikh Alhaj Omar dugal ko ci kër Cheikh dugal ko fépp ba dugal si ko ci kër Cheikh Alhaj Malick kenn ku ne sa kilifa tëye la ni bu kenn bougé ma toog ci waawaan de ni ma gan gu jóge Fass ñëw na fi ni def la soxla ma dem Dakar fekki ko mu ne man kat dama ñëw fii ndax kër Cheikh Ahmad Tijani fa lëndëm lëndëm duggee kenn du ko fa génne lu dul kër Cheikh Alhaj Malick kon nag kër Cheikh Alhaj Malick bu fi lëndëm lëndëm duggee kenn du ko fa génne lu dul kër Cheikh Ahmad Tijani waaw te itam ma bëggoon waxtaan ak yow ci lu tuuti kañ nga gëj a gis sa papa Alhaj Mansour ma ne ko ñetti at ngi gisuma ko mu ne ma ñeme nga dem këram
mané ko mom amul keur moni ma lutax mané ko keureum sama keur la mané ko mom ko ma ko mom mané ko nak kay muy yoni la ci mom mané ko ay ci maktum pod mu wax mako ma dem jari wu ma fenn ludur ci keur cheikh alhaj mansour bañ ko ne sa dom cheikh tidiane ngi taxaw di la wut moma jël ci tete ba no dugg ci bir ne do waxtan fa ñet ci wax ma jenn lañu ko waxtane ndax ñata nekkon xam nañu ko xay ñu ko ndax borom keur ge ñew ci keur bu doy wax ak kam fa fek kenn du ko xam hein du melni kon nak nanu taxe ba li yalla wax ci alquran ni jeufandiko ko modi batu khulu ñu remplacer ko batu tiso mo gën bu crise bi passé ba bu passé ba passé et nous delu ci sunuy melo way kon dik na tapaté wul ñu bayyi yalla mu doxal melon tuti ndax barki dik wër dik ubbi ko benn dik ubbi ko xel dik e ñun non la du ko gisé xeyna nak gënt kat lañu xeyna lolu gënt la xeyna boko waxe ñu ni dafa réwé waay gënt ayul hein gënt ayul ah ba motax nak ci nima ko gisé ci nima ko gisé ñu bayyi xulu bayyi wéranté tay diiso tay waxtan ñu bayyi xulu bayyi wéranté tay diiso tay waxtan waaw maktum pod lan lañu xëccu crise crise lañu xëccu crise hein crise lañu xëccu crise nak boko de xëccu ci réew mu yalla mom alquran ak jakk yi dulit yeek yaakar yi bu crise ñëwé ñu remplacer xulu def ko muy waxtaan def ko muy diiso te ñuy ñaan nak di ci boole ndax am na lu jàmmanu la faj te yàlla moom faj ko ci bënd ba ca yomb na ko ah man noonu laa ko gisee kayit wa kilifa gu ñoo wax Mamadou Dia mooma ko yónne wóllare la ci man mat la ci man teere ngeen ca ba ñoo ubbi campagne bi ma ni moom bu mu ci bokk wax naa ko ca Thiès wala waxuma ko ba li tax ma wax ko mooy dama xam ni mat la kilifa la te it ay nekkul ci xolam maa ko xam maa ko xam miine nañu ba dabu nit ñi daan wax ni dafa wex daf may jaaxal parce que lu ne waxante nañ ko mag moom bu mel ni kon nag wet jiwul yéene bi tëraliin rek lay wut ki wet jiwul yéene nag nekkatul ab si tàkk la ca des nag jamono koo indi la ca des jamono koo indi ndax nar ba it bu mu xiifee dañu ko toggal laax def ca soow ñu indi taaj rek mu tàmbali ca digg ba ñu ni ko dee ci kaw nga tàmbale mu ni fa la jëm waaw maktum pod waaw dañu ko ci kaw nag ngaa tàmbale wàjjile mu ni waaye fa la jëm waaye itam bu nit tuddee référendum que mu ko seqal tudd Sénégal bi des peuples ak sore nekkatu fi nag ak sore nekkatu fi daaniki ak sore nekkatu fi ci ni ma ko xamee man waaw te it mu mel na am na ci yoo xam ne dindi ko ba mu set itam lu ne xaj na ci am na ci loo xam ne dindi ko ba mu set lu ne xaj na ci te it loolu kenn yéene wu ko réew mi loolu kenn yéene wu ko réew mi réew mi kay dañu ko yéene mooy xam ni bu crise amee itam am na ku gën crise mooy yàlla am na ku gën crise
moy mat ni and ak xel am na ci gën crier moy nit ki dul salit hein ñet ñi ñu gën crise wa ba tax na fu ñu ko fekk rek tegeer bi ñoko bu melni kon nak nun non lañu ko déggé manewuñu ko déggé neneen nak daka am na ci méthode yo xamni déppowul ak doomu l'islam nak ndax tubaab président Abdou Mini dañu wax ñaari wax bu jëkk bi def ma ni lu tax nit ñi bu ñuy xuloo dem ca ba mu ñaaw ma ni ko dañu donn ñàkk kerst tubaab te donn ñu yaram maxtum pod tubaab dafa ñàkk kerst ñàkk kerst dana cëkk mu yéene jàmm yara ko la waaye bokk ko jaralul mu jox la ñàkk kerst ga dese yar ba bu ko defee eh bien dal dina yomb eh bien man d' accord ma eh bien nangam eh bien nag sàgg ñëpp nag wa doxul waaw doxul ku ne mën nga ko maxtum pod ba moo tax rek nu waxtaanaate te itam rek di waxu jullit waxu jàmm waxu jullit bu yàggee rek yàlla yër mépp bu ne day ñaan wax wu nekk bu yàggee rek yàlla yër mépp jamono boo xam ni crise bi àgg na ci ñetti xale lay jóg ñetti xale la jël seen grenade dem ca rom sànni dem ca tari sànni ay xale yu tuuti yu faragul mu jaaxal rigen ba ca États-Unis ba dootul nelaw jaaxal xaw ma kurbat soxla xaw ma ba dootul nelaw jaaxal keneen ba dootul nelaw moo lay wan ni jaay njàmbaaru yàq yomb na mais njàmbaaru defar mooy jafe jaay njàmbaaru yàq yomb na njàmbaaru defar mooy jafe ndax itam ku gëm pire moo mën a wax ak ka mu d' accord alul xalaat ku gëm pire ko man waaye bu sa ngëm desee nga ragal ko ndax nitu aada day doon nitu aada mooy defee bee man bu ma ko defee mu yab ma dama rus dama fii dama laa kooku nitu aada la mais nitu jikko ragalu la wax ak kenn ragalu la wax ak kenn nit ñi nag nañu ñeneente waxante ci cadre l'islam ak mam siqu rasul moo gën wa ida xujitum bi taxiyatin taxayu bi axsana mina aw rudduha waaw yonent bi nee na lammiñu jullit lu jekk rek ca jekk fa tabaarakallahu ma sha allah mbokk yi ñu ngi leen di nuyu te di leen ziara ñaan leen jàmm salaam sutura ki tawfiq mbokk yi tey moo nekkoon sunu 9e partie ci conférence maam cheikh ahmad tidiane ciel maktoum ba mu doon amalee ca kaolack 1987 ñu di leen tig daje ci 10e partie bi incha allahu taala 10e partie bi nag mooy doon dernière partie ci conférence bi ki leen doon présenter écoute bi di seen mbokk maam cheikh ahmad tidiane jóg fii ci studio bu maktoum prod ñu ànd ko ak groupe WhatsApp bu Maktoum Prod téléphone 77 417 70 78 mbokk yi xaar leen nu ci 10e partie bi di doon dernière partie ci conférence Kaolack 1987 wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu jërë ngeen jëf. Pharmacie Al Maktoum li kulli daa in dawa jàngoro bu ne am na saafara tax pharmacie Al Maktoum ñëw ngir saafara jàngoro askan wi yow mi amee ndoxu siti sa yaram di tàng sa kawar di ruus say tànk di xar gaawal jokkoog pharmacie Al Maktoum hémorite nga amee interne wala externe sa biir di jooy naan xur jugal ci sa bopp gaaw ba ci ulcère ak estomac mauvaise haleine maanaam gémmiñ bu am xeet ba ci faiblesse sexuelle maanaam giwur gi néew kàttan yow mi amee diabète bul ko waaj
gawol joko ak pharmacie al maktoum ba nek ci grand yo fu ngeen meuna nek ci bir rew mi ak bi ci rew ciat mo la sonal ubbe ko nga beug ba ci bayre istikhara gawol joko ak pharmacie al maktoum 77 417 70 78 pharmacie al maktoum ñew ngir safara jangoro askan wi bu ngeen jokkowé ak pharmacie al maktoum xétu jangoro bu ngeen mëna am ba ci listixara bay rek ubbe ku genn ciat ci sa yara woti len gaw ci 77 417 70 78 pharmacie al maktoum nuru na la nuru.